abonné leen Mansour Ba TV abonné leen Mansour Ba TV chaîne Tijaniya abonné leen Mansour Ba TV abonné leen Mansour Ba TV chaîne Tijaniya. wax naa ni tariqa cheikh rek nga mën a jël salaatul fatiha ci tàng bi wirde boobu benn per tolloog junniy nitu yàlla li jaamu yàlla ba yàlla gërëm leen loolu tariqa bi rek moo ko am amul benn jaamu yàlla boo mën a def ba tolloog junniy nitu yàlla cër lu dul ne dangaa jël salaatul fatiha heure boo tàllalee loxo ñu may la wird jox la salaatul fatiha dóoru boo benn per dangaa toog ci sëriñ bi mu jox la salaatul fatiha jox la charte yi téye sa loxo jàng inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim comme na Seydina Muhammad jaayante woon ak saxaaba yi noonu la sëriñ bi di jaayanteeg yow jamono bi nga jaayanteeg sëriñ bi mu jox la wird bi takkusaan jotagul pour nga lazim jamono boobu rek ci lislaam ak ci tariqa bi yàlla junniy nitu yàlla yu jaamu yàlla ba yàlla gërëm leen yéen a tolloo gaal. parce que suñu baaw kër si nit bu dee ki commencé gul moo am cër boobu kon ki ci yàgg luy cëram. waaw fa baydatuhu subaaxu aqibi alfin fama lil faraxi fii bay el kalaami. suñu baaw kër nee na bu dee nen bi rek le prix àgg 1 million par exemple. mu ne kon ginaar gi luy njëgam fu nen day jar 1 million mu ne ginaar luy cëram daa mooy taalibe cheikh bi jël salaatul fatiha te wird ko ki jël wird bi te dóoragul benn fer moo gën a nitu yàlla ñoo tolloo nag jamono bii xam nga ñu ngi ci période nag Serigne Babacar Sy ñu ni moom ñu ngi ci période Serigne Babacar Sy mars ndax nee naa li tax sax mu dajeeg mars mooy Serigne Babacar Sy ku topp sa lépp ay mars waaw ñu judd ci mars sa lépp ay mars Serigne Babacar Sy mooy borom 25 mars mars li muy firi mooy dox ku sopp Serigne Babacar Sy mbaa nga bëgg ko sa lépp mars la yàlla dogal parce que ceeb xam na ko daan na wax ni bu ma Seydil Hadji Malick jurul woon sax du tee may xalifa Cheikh man Serigne Babacar Sy bu ma Seydil Hadji Malick jurul woon du tee may xalifa Cheikh ba tax ci jamonoy Serigne Babacar Sy baatu xalifa moom rek koo ko daan dégg ci jamonoy Serigne Babacar Sy xalifa nga ni labbayka Serigne Babacar Sy dong moo ko daan dégg kon ginnaaw la xalifa yu bari waaw waaye ci jamonoy Serigne Babacar dañu mel ni borom daara ji rek ci jamonoy Serigne Mansour boo bindoon lettre bind ci borom daara ji dugal ci poste bi ci waaw lañ koy yóbbu dëgg la parce que borom daara ji loolu la yàlla dogal Serigne Babacar nag cëram dafa rëy koo xam ni bi nga juddoo ci la tombeeg Seydil Hadji Malick doon bind Taysiir téeréem bii nga xam ni 1885 la ko Seydil Hadji Malick bind bi mu koy bind avant téere bi àgg lañ ko annoncé ni Maam Rokhaya Ndiaye am na doom ju góor El Hadji Malick ni Babacar Sy ko El Hadji Malick ni Babacar Sy ko ba tax Taysiir ak seen Babacar Sy ñoo bokk la ñuy dox boo amee aajo jàpp ba sell julli ñaari rakk jàng Taysiir aajo ba faj nga ne ma sama xel neexul mënuma mokkal Taysiir ma ne la defal tawassul ci barke Sëñ Babacar Sy ndax Sëñ Babacar Sy nee na bu ma rusul woon El Hadji Malick mi ma jur moom doo nga ma jaaxal waaye bu dul woon ak moom sama taalibe dina toog fii ci Italie jaaxle ne ma Babacar Sy ma déplacé wu ñu fekk si moo tax góor ga ba mu duggee ci rawdu Sëñ Babacar Sy am ko koy woo naan ko ñëwee ci bunt bi maanaam kaay toog ci bunt bi rawdu bi féete mu ko koo xam ni de sama kër ca Saalum laay toll di ko woo mu di ma fekk si bu ma ñëwee ci rawdam fu ma toog ma dégg
da ko koo xam ni sama kër ca Saalum laay toll di ko woo muy ñëw parce que Seydil Hadj Malick moo tere wane ay karaama lii laa man lii laa am Alaaji Malick a ko tere parce que Seydil Hadj Malick nee na nitu yàlla buy wane karaama nee na ngay ñàkk fayda ca yàlla innal karaamaati haybun lirrijaal ñu ne ko Alaaji Malick luy karaama mu ne karaama bi gën a rëy Alaaji Malick mooy wax de nee na karaama bi gën a rëy mooy fekk ku dëng nga fexe ba muy sàqami salaatul fatiha fekk ku dëng nga fexe ba mu jub comme ni Seydil Hadji Malick def ñëw Tiwaawan fekk fa ay mag ñu dem ba bejjaaw xamuñu lu dul ñànk si kay rek bokk tama caaya ñu gàtt carte xaalis olof di wax ni yet boo ko bëggee jubbanti da ngay bàyyi jubbanti ko ca ba muy tooy Alaaji Malick fekk mag mu bejjaaw mu fexe ba muy naasaril xaq bil xaq kon Maodo fekk na bant bu wow mu jubbanti moom Aliou ngeen ni ko hëdaa anfusan dallat ani rushdi fahtadat fasaamat waxaamat laylaha bi tahajjudi moom Aliou ngeen ne Alaaji Malick daa fekk gaa yi dëng ca jamono yu yàgg ya Alaaji Malick récupéré leen jubalu leen rek mais da leen a def ba ñu mel ni Seydil Hadji Malick ne réew moo dem fekk fa ndongam foo dem fekk fa Alaaji Malick mu sotti te ñoom ñëpp li ñu am salaatu fatiha lañ wax naa la xadara bi passé ma ne la góor gi dafa génn sëñ Babacar bis benn mag dogaale ko ne ko sëñ Babacar si wax ma looy sikkar ndax bayre bi nga am foo toog ñëpp wër la sëñ Babacar si ne ko pourtant weesuwuma salaatul fatiha góor gi da ko wax ma leneen ndax bis bu dama jàng ko te kenn du ma topp yow rek la ñuy topp sëñ Babacar si ne ko yitte ji moo des ma ne ko da nga koy jox yitte ji mu laaj Seydi Hadji Malick ne benn peru salaatul fatiha bu ko yàlla nangoo waxuma la yow mais jaww ji nga koy sikkaree rek ku fa dëkk du dem safara. est-ce que benn peru salaatul fatiha benn. inna al wazifata lil qurra'i aasimatun kazaka iqlimuha fi kulli buldaan. ndax nag xam li nga am na solo. xam li nga am mooy lan. xam ni tariqa bii. dañu koo garanti. Cheikhul Tidiane Chérif nee na may waxtaan ak sama maam bis bu ne di waxtaan ak moom mais li ma waxtaan ak moom yëpp li ma ci gën a neex mooy keroog bi muy wax ak man Cheikh ne ma Cheikh ma ne ko labbayka mu ne ma sunu tariqa bi ma xam ne ndekete Seydina Mouhamed ci la bokk. est-ce que loolu ma gën a neex ci li ma waxtaan ak moom waaw tariqa boo xam ne ku yëkkati rek cëram fa mu toll kenn mënu la ko wax. ñoo xam ne laataa ñuy am yenn at yi seen cër feeñ na. xoolal ku mel ne Cheikh Al Hadj Omar al Fouti avant moo am 25 ans am na maqaama Zazali maqaama Zazali yi boo ko amee mooy foo toog Seydina Mouhamed ay toog bi di la wétti foo toog yeneen ci may toog si rek. avant moo am 25 ans Cheikh Al Hadj Omar al Fouti am na ko. moo tax bu gaa yi daan laaj masala mu tëgg gaa yi moom day dugg ci pànkare bi rek def ñaari rakk yeneen ci bi feeñu ko ni ko lii la mu génn tontu gaa yi. parce que keroog bi ñu demee Misra di dugg ci dëkk bi gis ñu bind ci kaw dëkk bi man daxala sa ala ku dugg ci dëkk bi di nga laaj masala ndax cadre yi fi nekk. mu ne nañ ko yëkkati ñu yëkkati ko ba foog mbind ma toll mu bind ca si waa Cheikh Al Hadj Omar al Fouti. est-ce que ku fi dugg di nga laaj ba mu des Cheikh Omar al Fouti. maanaam Cheikh Omar kese doy na kàngam ci tariqa bi. ndax sëñ Babacar Si dafa tëdd guddi feebar bu métti moom sëñ Babacar bi mu xëyee suba di doxantu de sëñ Abdou mooy nettali nee na ni ma romb mais ma ni sama yaay ni ma Abdou ma ni ko labbayka ma ne ma sa papa feebaram bi métti na te aw ma yaakaar mu jub ci feebar bi mais sëñ Babacar tëdd guddi Cheikh Al Hadj Omar feeñu ko di ko Babacar Si bëgg ngaa wér mu ne ko waaw bëgg naa wér mu ne ko way ma xasida man Cheikh Omar mu ne ko way ma boo ma wayee rek wér sëñ Babacar xëy suba wut xasida bind abu diini wa taqwa aqu sidqi wal huda wala mu yarda ma laysa al ali anhu radiya uaani bi shawqin lam azal fihi faniya taxayyartu min luqiya alladi kaana hadiya daa xëy rek way Cheikh Omar da ko way rek wér
da ko way rek wér. te sëñ Babacar ku ne xam ne cëram ci yàlla. nga xam ne cëram ci yàlla. ba tax na ci weeram la toll. daan na wax ni nag man sëñ Babacar Si képp ku ma ku dogu rek Babacar Si dakkal la. sëñ Babacar kenn du ko wóolu sopp ko yaakaar ko di tiit. sëñ Babacar bu dee sa sëriñ nga gëm ko wóolu ko loo dugg dem cay génn. dëgg la. sëñ Babacar du sëriñu coobale. sëñ Babacar. kenn du ko gëm muy dëgg ci yow ngay dellu gannaaw. bu ci rëm sëñ Babacar ah sëñ Babacar. est-ce que. coono doo nga koy xam di ko xeet. dëgg la. wala nga nekk taalibeem ba pare di tiit. sëñ Babacar danaan taalibeem bu mu tooy. waaye képp ku songu taalibe Serigne Babacar Si nga tooñ ko mu leer la ne yow yaa tooñ taalibe sëñ Babacar Si la mag ñi naan wax taalibe sëñ Babacar Si bëri loo wuñ ko dañ koo songuloo. kay daan du moom. mag ñi xam nañ kan mooy sëñ Babacar. nekk nañ Tiwaawan soxla taw lànk na duñ dem ci sëñ Babacar xëy di baaw naan tëgg ci dëkk bi di wër naan taw leen bëgg taw leen bëgg. sëñ Babacar yéen fenêtre am gis mag ñi ku ne yor tama mu ne luñ bëgg ñu ne taw mu ne ba keroog ñuy gis ndox. di gars yi jaaxle lañ def délégation ñëw seet si ko ni ba siman ñun de yow dëgg yàlla ñun lu ëpp ñu ngi lay jégalu dañoo bëggoon rek nga ñaan yàlla mu taw sëñ Babacar Si keroog def ni leen ku am looy bañ mu yàqu na nga ko fat. keroog nag tàllal ay loxoom avant mu ko wàccee taw bi day suuf ba mag ñoo ñëw naan ko Babacar Si téyel sa ndox. xamoo ni yàlla am na ñoo xam ne dañoo jubóog moom. inna lillahi ibadun ida aradu arada. yàlla nee na am na ñoo xam ni buñ ne maa defal ma def. buñ mën a alu may leen alu. fu ñu woowee yàlla duñ dugg baat ko kat. dëgg la. Babacar Si loolu cëram la. Seydi Hadji Malick loolu cëram la. waaw Cheikh El Hadji Omar Fouti loolu cëram la. dama mën a oustaz dama déglu benn professeur bu ciy wax benn mool la bu waa Kayaar la. ñu dem géej moom dafa bëgg sëñ Babacar Si ba gisee sëñ Babacar Si lañ lay sol. buy dem géej sax moom lay sol. ñu dem ba biir géej seen gaal bi réer gaal bi foj yéen moom ñu ko dee. mu mel ni dafa am baat bu ko yuuxu ci kaw noonu di ko jëlal ci sëñ Babacar takk say bët ci taxas gi la xippee. est-ce que. allah akbar. Babacar Si foofu la ci kaw. ah moo tax nag yàlla nekk ci tarixa bi. amiin yàlla nekk ñu ci tarixa bi. amiin yaa rabbi amiin. ci barke yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. ak télévision gi ñu dëkk ma itam yàlla ngeen ñu cee jàmm. amiin yaa rabbi. ndax wax naa ko keroog ma ne xam ni sëñ Babacar daraam tuutiwul. déedéet. waaw daraam tuutiwul te itam boo ko soppee rek yëg ko. ndax tarixa bi moo toll noonu. ku ci nekk ak cëram. yal nañ ci yàlla rey. amiin amiin defal ñu ci ay xéwal yu bëri. amiin amiin ci barke salaamaaleykum.